normal na du maire dong su normal nag ñun ñëpp la moom waaye moom su fekkoon ñun ni ñu war a doxee lan doxee moom mënut a def mënut a dindi parce que noo ko ëpp doole mais malheureusement tànni nuy tax na wax dëgg yàlla ñu dëkk bi war a demee noonu loolu mooy li nga xam ne ni moom loolu lu mat a xalaataat la. beneen bi ci des itam mooy rapport bi Sénégal am Touba am ak état ñoo ngi toll actuellement ci 4500 milliards budget ñu nekk ni Touba am na 2 millions de personnes mais Touba ñaata école publique moo fi nekk mën nañu wax ne presque benn école publique moo fi nekk mais 4500 milliards loolu tontine la parce que budget tontine la dañuy teg rek di teggi mais Touba ci wàllu googu duñ teg dara donc jàpp naa ne li nga xam ne par exemple dafa waroon a dem ci tabax ay école former ay enseignants indi leen ci dëkk bi loolu dañ ko waroon a walbatiku nag kon reversé ko ci les 2000 daara yi nga xam ne moo fi nekk taxaw leen parce que suñu xaalis la noo ko moom. beneen bi ci des itam mooy dëkk bi aussi ni muy doxee dafa dëkk bi mooy dëkk bi gën a naqaree waxee ci àdduna parce que saa yooyu wax am na nit ñoo xam ne suñu lay déglu li yàqu ci wax ji rek la ñuy déglu waaye li ci baax seen yoon nekku ci li yàqu ci wax ji la ñuy déglu pour utiliser ko donc ñun aussi am nañ problème mooy Serigne Modou Moustapha moo fi nekk le premier khalife général des Mourides mais kenn ku ne xam ne ne sëñ Modou Moustapha ni mu yore woon Mouride yi mais ak ni sëñ Mountakha bëgg a yore Mouride yi wala ni mu ko mën a yore mais du bokk ndax même sëñ Modou Moustapha ni mu yore woon Mouride yi bokku nag ni ko sëñ Fallou yore woon dëkkut ak ni ko sëñ Abdoulaye yore woon bokkut ak ni ko sëñ Saliou yore woon Mouride yooyee duñu bokkuñu ak Mouride yii du ma sañ ne Serigne Soosa bokkuñu ak Serigne si ak Serigne si ñoom ñëpp benn lañu waaye nun dongo yi moom wax dëgg yàlla am nañ xaw na doy waar de ce fait kon loolu aussi ni état di amee continuité noonu la yoroonu dëkk bi war a amee continuité parce que ku mel ne Serigne Saliou nga xam ne c'est le dernier fils de Cheikhoul Khadim sur terre amoon na ay yéene ci dëkk bii di Touba li Serigne bi wax Mamor wàllu assainissement mais loolu Serigne Saliou préparé woon na ko parce que Touba dafa am ay jamono yoo xam ne nii américains yi dañ leen doon espionné di leen espionné parce que nombre de ligne téléphone yi fiy dugg investissement yi xaalis bi bari na bari bu yàgg mu jaaxal américains yi ñu ne ñii est-ce que liñ nekk leer na ñu di leen espionné pendant des années bi ñu demee ba xam ne liñ nekk li leer ñu déclassifier photo yooyu moom la Serigne Saliou jël fay ci 185 millions CFA pour def assainissement Touba parce que dafa waxoon ne gis nga lii dal nii ci màggal gii su fekkoon dañoo defoon continuité du dal ndax Serigne Saliou dafa waxoon ne nañ fexe ba 30 bi am assainissement su ko amee ba pare ñu waajal corniche bi mu am assainissement su ko amee ba pare ñu waajal 120 mètres bi waajal 200 mètres bi nga xam ne ëllëg si bi ndox yi jóge Touba est nord sud yëpp dañ fiy jël su ko defee dañ fa mën a turmel donc mais est-ce que continuité am na foofu parce que il faut que continuité am continuité mooy Serigne Saliou bi mu fi jógee am na ay naal yu mu fi bàyyi am na ñu ngi ci waxal ndax man am na dama Serigne Saliou moo ko woo mardi ci guddi ne ko dama la soxla bi ñu ñëwee ne ko Serigne Saliou nee na daf la soxla suba ci mercredi daf ne ki nga yónni dafa juum mais Serigne Saliou du recevoir mercredi mais ma ne mais est-ce que may du ma def erreur kon naa dem rek su fekkee Serigne bi yàlla dogal na maanaam njuumte amut ma gis Serigne bi su njuumte amee ñu xam ne kon noonu la demee nee na bi mu ñëwee 7 heures fekk Serigne Saliou toog ci mercredi bi di ko xaar mu ñëw mënal na ko xam naa am nga ci jaaxle de mu ne ko waa Mbàkke ndax mercredi waaye mu ne ko tey dama la soxla li tax ma soxla nag dëkk bii moo tax ma soxla la ndax danoo bari lu mu fi ànd naan ko maag yow te ma bëgg lu mën a xew yow del wax dëgg te sama jataay tey jii maa yow yaakaar na dootu amati ci àdduna mais donc kooku mi ngi doon waajal dëkk bi noonu ma ko waxee noonu la amee am ñeneen ñu waxal te lu la waaye mën a wax ci àdduna Serigne Saliou amul ku ko gën a bëgg dëkk bi amul ku ko gën a xam amul ku ko gën a bëgg dong yi donc continuité boobu su amoon li ñu dal nañoo bañ a am continuité dafa war a am li nga wax ni c'est très grave mais mënu su ko bañ a ñàkk wax parce que dañoo waxtaan man kër gii ñu nekk diggante 89 2017 laa fi mës a duggaat bi waa Touba ci kanam di def seen conférence amul lu ñuy woote nag ci dëkk bi loo xam ne danaa ci dem lu ñuy waxee Touba fu ñu waxtaanee Touba danaa fa dem su ma fa demee itam danaa wax la ma xam dana neex ak du neex ça importe peu mais dama jàpp ne dëkk bii moom wax dëgg yàlla su dee saayir si la saayir si moom nekkul ci ay loxo loolu moom c'est clair loolu nag mooy li nga xam ne